100% mais am na daal loo xam ne lu ma sentir la daal ci mbiru sëñ Touba. ndax dama nekkoon Mali xam nga man xam nga wax naa la maa ngi métier. waaw mais dama nekkoon Mali tamit affaire yi dëgër màggal boobu noonu sama yaay toog ma ñëwal ma ñibbisi bi ma ñibbisee tak moom waaw dama mel naa lu ma gént Macky Sall. waaw Macky Sall bi ma jaayloo bon ci gént gi. waaw bi ma géntee loolu nag am daal ay affaire yu bëree bëri yu dox daal ci gént gi yu ma jàpp nag. léegi nag màggal googu noonu fi ma géntoon Macky Sall di ma fa jaayloo bon. ma gis fa sëñ Touba. waaw gis fa sëñ Touba. ak ku may nuru maam Cheikh Ibrahima Fall. léegi nag loolu du gént du lu ma teg suma bët la jëxëran man ak sama ñaari xarit mu Thiam ak Moussa Diouf te màggal boobu sax man maa leen yóbbu maa leen ne kaay leen dem ndaam ke sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjana. waaw ñu toog foofu loolu foofu laa ko dundee. léegi nag affaire bi bàyyil ma lu mel ni daal aal quoi ma diis wër na alxuraan jour boobu mën naa la ne dox naa Touba yëpp sax te yëguma ko. waaw léegi nag après sama gars yi ma àndaloon ma ne leen dem leen man après naa lii daal naa leen dab. waaw commencé nag di yëg Serigne Touba daal bu baax a baax a baax a baax. donc mën nañ wax que ni dessin bi ci gént la dikkee. waaw ci gént la ma dikkee moom. waaw daanaa jël nag lu mel ni ay papier di dessin ay jëmmu ni ay di dessin mais sëñ Touba moom daanaka daf ma won boppam daal. waaw daf ma won boppam loo xam ne ci lu dul ay gént. waaw lu ma teg suma bët tamit. jëxëran waaw. léegi loolu moo lay inspiré ci nga gën ci sóobu. parce que ñi ngi wax ne métier bi 2017 nga ci gën a commencé.